ko jàllee ci ñun ñi nga xam ne dañoo di du barki démboo njaay mën nañ ci tànn ku mel ni Serigne Cheikh Mbaye kenn ku ne gis nga taxawaayam ak lim ci liggéey ni mu toll yooyu nag ay mbir yi suñ borom la yoo xam ne wala ay jumtuwaayam yoo xam ne da ko beral Sëñ Tuubaa mu bokk ci gopp yi muy liggéey ci islaam kon Sëñ Cheikh Mbaye lim ci liggéey kenn xamul lu mu toll waaye gis nga ko ndegam suñ borom moom lu ko soob rek lay def ba mu demee ba waxtoom ma tëdd da koy wuy ci ginnaaw Sëñ Cheikh bi boo ko seetee ba seet ko dañuy bari ay tuuranke barki démboo njaay Sëñ Abdourahman mu Sëñ Abdou Xuddus kenn ku ne xam nga ko wala ko xamante dégg nga ko xam ab taxawaay donte lee nag sëñ bi saa su ne liggéeyam bi am na ñu jox ay jumtuwaayam ñu di ko ci liggéeyam loolu moom du fi jóg dañu am ñoo xam ne la ne ca ñoom xañ na mënuñu koo jottale ci seeni làmmiñ nañ ko bëggee ndax xañ na santuñ leen ko te loolu buñ ci joxee misaal ci ku mel ni Serigne Sall mi daan na wax ne ci li ëpp ñu ma dégg ci am nit ñu wér mu yéemoon lool Sëñ Muntaxa mi ci xam-xam bi ni mu bare ak fi mu ci toll ak Serigne Saliou Mbacké moom Sëñ Mouhamadou Moustapha ñu ko daan wax Sëñ Sall ambassadeur léegi naa daan na yegg sax ci di wax ne lim xam xawma ko kon te moom kenn ko ne gis nga lim yaatal ci fànn boobu moom si caam kon lim ñàkk ci ay gaay yoo xam ne dañoo doon ay làmp yuy leeral rooxi murit yi jëme leen ci Sëñ Tuubaa dañuy bëgg a néew loolu tekkiwul rek ku jàng mën a wax ñu mën laa dégg wala ko am xam-xam bi wala nga mën a wax wala seen xel rek déedéet kenn ku ne daa am luñ la sant di la liggéey loo ca loola bu lay liggéey loo tamit ñu ngi mel ni lii muy misaal moom nii léegi ci meew moo xam ne dañ koy jël di ko sotti wala weer woo xam ne dañ cee def meew ngir saxal ko liir bi nga xam ne soo ko juddu loolu kum def ci yow loolu rek faw dana nit ñi dana leen bàyyiloo xel kàddu yooyu ba lu ca waay roote danga ko tàqamti ko dana jeexital ci yow bu boo fi jógee dañu góorgóorlu loolu tamit mooy liñ seetlu ci di ko Sëñ Tuubaa di liggéey ko xaj na lool sax gënalu ko nii may waxe fii waaye ñu ñaanal ko fan lu gudd ak wér ba ko mucc moo ñu bokkal liggéey bi yëpp kon Sëñ Ahmadou ñu ngi lay siyaare bu baax a baax bu loolu jàllee tamit ñu ngi nuyu kilifa dëkk bi di Serigne Makhtar moom Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Bachirou moom suñu borom defal ko wér ak fan gudd ak wér ak kàttan ak loxoom di jawram di fi nekk di Serigne Abdou Samad Mbacké nii ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi bu ma limee damay jëw te bëgguma lim sëñ moom Baye Mouhamadou Mamoun Diagne mi ngi fi ak ku mel ni sëñ kii Diop bi sëñ Cheikhouna Diop ab taxawaayam ci alxuraan ci ak sëñ si la ne ak mboolem kilifa yi nga xam ne rek ñoom rek bëgguma lim bu ma ci limutee yoo xam ne jubluwuma lim yëpp waaye loolu di ci amante ñàkk xanaa fii sëñ bi bàyyi rek sëñ Ahmadou maa ngi jégalu ci yéex a dëkk gi ndax moom liggéey bi nii mu demee ci sëñ Xaadim mu doon lantinooru liggéey bi sëñ Tuubaa bii ci dëkk bi ba mu yegg si fii mu yegg si loolu lantinoor la ci ndax
mbir mu ne xam na ci sabab yi muy tënku ba yegg fi mu yegg sabab yooyu tamit dëkk bi yàquñu ko sàmm nañ ko bàyyi nañ ko xel te def ñu ci it bu demee bu dul woon loolu du demee nii muy demee kon nag loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax fii sëñ bi bàyyee noonu xamuñu dara donte dafa baax rek waaye fi ma ciy sonn mooy lii mu wax ci wàllug njàng mi ñu doon laaj liñ ci jot a fortaal tam jóge fu wéer mooy njàng mi naam sëñ bi daan na ko defloo waa barzaq yi amaloon na leen ab dog boo xam ne usbu'iyaat lañ koy wax wa kaana xaqan bi bari na ñu ko daan jàng usbu'iyaat boo xoolee dog la boo xam ne ay waaqaa ñi nga ci ay ahmadu moxniyan dek yaa xere bariyati salaam man naka nii nooru di saani xeetu xasida yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi moo ko dajale woon ñu tuddee ko usbu'iyaat ñoom ñu ko daan jàng ci semaine usbu'iyaat la bis bu set wa kaana xaqan da cay bokk yëkkati gi tamit ku ñuy wax Soxna Fatima Samb yàlla dogal na daan naa ko siyaar yi am nañ tawfeex tamit jàngal ko mu dégg maa ngi fàttaliku yoon woo xam ne daf may jàngaloo ma jàngal ko xasida shuhur rabbiya mu tax muy xasida gi tënke shahru ramadan sirriya rabiul awliya bi xasida gi àggee mu ne ngoo xasida gar la daa mel da ko xamul daal ku ñuy wax sëñ Baara Jaxate jar bàll ci sëriñ Saliou Mbacké moom sëñ Xalil moom sëñ Mouhamadou Moustapha Habsa ma gis si yàlla dañu ñoo taqaloo ay kër ca Touba keroog sëñ Baara Jaxate moom fa la ko fekk booba moom a ko gën a jege ci fi mu toog mu ne ko ci ramadaniyaat yi la mu ne ko ci googu xaside musuma koo dégg ndax borom de daan na wax ne sëñ bu mag sama ginnaaw de lu ëpp ci ndami rasulillahi yi danañ fee moom moomu nag bokkoon na ci juróom-ñett la ñu wax ci juróom-ñett yi sëñ bi daan jàngaloo moom Soxna Faati moo fi mujj tamit ci waa barsàq yi moo fi mujjee bàyyi ko ci biir loolu ñaar rek moo am na àttee lislaam sëñ bi ñëpp xam nañ ko lislaam lim àtte ci góor ak jigéen ci kàddoom kenn ko xam na ko mooy amul sañ-sañu yëkkati kàddoom ci kaw bu doon loolu la duñ nopp ni ko sëñ bi wax buñ duggee ci biir cadre yoonu murit muy wàllu pas-pas nga xam ne léeg-léeg wàllu tasawuf léeg-léeg mu am ay mbir yoo xam ne yu ciy dox yoo xam ne léeg-léeg dañuy am jafe-jafe borom xam-xam yi ci wàllu gis na charia ni mu tëddee waaye bu dee fànn boobu même buñ duggee ci biir jagle yi sax fii boo ko xoolee duñ ko ci fekk muy njàngum jigéen ca kaw ndax sëñ bi bu dee moom bi mu koy def foofu daa am bëy boo xam ne dama ko teewlu sëñ bi da ko jàllale dañu suñ borom daganal na ci man ay mbir yoo xam ne xaraamal na ko ci keneen ku dul man dal ne ba tey tamit noonu nii la suñ borom di xaraamale ay mbir yoo xam ne man rek la ko daganal am na loo xam ne tamit dagan na ci ñëpp te dafa xaraam ci sëñ bi kon loolu moom ci moom la tàmbalee ca reem geneen wet gi ci tege mooy man mii di wax ak yéen Sëriñ Saalihu Mbàkke ci jamono yamuy yàgg Mbuur am na koo xam ne sama maam dañ ko tudde jigéen la tamit xaj na léegi waxukaay mooy yegg ci boo tuddee tur rek mën naa indi ay yëf-yëfaan yoo xam du gën waaye kooka sama maam dañ ko tuddee ba léegi tamit mi ngi Mbuur moom moomu dafa mënoon a jàng ba bu ma la ko waxati xasida radiyallahu anhum wa radu anhu bii tàmbalee rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdun lahu wa wasilati abdun ilayhi mufaddalu abdun rabbi karimun waasiun yufaddilu
mooy wa wasilati abdun lahu ladayhi mufaddal xasida googu bokk na ci ñi ma njëkk a dégg mu di ko yëkkati. lii may wax ni jamono ay 84 la woon da ko daan jàng aw góor di ko wër di ko aw muy ser ba ñoom duñ ko mën a jot. loolu yi jamono yooyu Serigne Saliou dafa ne mu ñëw ci këram googu yàlla àtte muy jàng ba muy jàng ñu di ko aw nes ki sëñ bi yónnee laaj ba xam ku ñu xool ko ñu ne ko diw tudd sama turandoo maam yii ma lay wax ba léegi mu ëmb fa saasal si bi yónnee nee na ko da noppi keroog la bàyyi mu njàng ba fii mën a koy waxi doomi Sëñ Tuubaa rek laa wax. tey yoon wi dafa bari loo xam ne du ma ne lu koy yàq yoon wi kenn mënu ko yàq nit ki moo mën a wax ba yàq boppam. sëñ bi woowul nit ñi ngir jëriñoo leen da leen a woo ngir jëriñ leen wommat leen ci dëgg ba tàbbal leen biir àjjana. saa bu ku mel ni sëñ Ahmadu miy waxee li mu xam te jële ko fu wér su waxee ba noppi dina sans bàyyi sëñ bi neewoon na ko loolu dafa bari lu ñu nañ bàyyi bu ñu nee Sëñ Tuubaa ne ñu sans bàyyi neewoon na sëñ bi ku mat a moyu la liggéeyam bii fa mu ko doon liggéey kenn kan moo am fitu wax ne maa gën a bëgg Sëñ Tuubaa Cheikh yi kenn amul fitu wala boo koy wax tamit da nga naan ci àll ak kan mooy jaay aw fit ak njàmbaar ak tënku ci Sëñ Tuubaa bu wér ba mën a dend ak dallu Cerno nga ni sëñ Daam Abdourahmane Lo nga ni sëñ Ibrahima Sall Ndiaye nga ni sëñ Daaru Xasan ñun ñëpp nekkoon fi te bi mu demee bay dem ci géej gi lam xamoon ci sëñ bi am nga ci moom seen roositi moom noonu loola ci lañ lap nii te ñoom ñëpp sëñ leen toog leen fii xaar kenn tontuwut sëñ Ahmadou maa ngi jégalu ci bi mu demee kenn ko xam bi bato bi waaj a départ kenn ku ne xam nga sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana na mu ko waxee wa jaahu fi fulkihi mashhuni muridu ay fatan mamhuni ba mu koy wax dani Cheikh Ibrahima Fall la ci jublu woon ñëwante woon na sëñ bi loolu ba fekk ko ci biir gaal gi wala bi mu waaj yi am lu muy wax ak moom waaye dara war a jaal muridu nu mu ko si waxee wa waataan muridu suma rajaa ila al jazirati bi xarnin wa jaa bu mujj xol ba neexul bi Cheikh Ibrahima bi muy dellu ba gën a ànd ak sëñ bi moo tax mu ne jeexattu fil xatti sinina wahdi bil xatti jeexattu addu wallahi ashrata awaami bi zikrillahi min aami ay sasin li aami kasasi wa qabila al jamia aama ak sasi fal yawma qad saraftu xatti ila tajdiidi diinillahi wa ihbil ilah kon moom bi muy def lay man képp la woon maa liggéey sama liggéey ba cooke ko gaal yi mu yoroon sax bañ na ko yindi woon ci géej gi waxande yooyu dañoo ron lu ci ëpp te benn jaaro lay doon moom la doon roof ci loxo kenn mësu koo poñ seen amul ku koy luyal satan ngir muy jàpp amul ku koy toggal amul ku koy yàkkal taw bee ngelaw leeg lépp ci kaw la doon sotti wala kenn xamul ci lu mu nekkoon booba te teewul moom képp la liggéey ab liggéeyam ba mu toll nam toll ba ñoŋ nam ñoŋe mu kasse xamoon na bu àndoon ak kenn bu ñëwee fii fu ñu tudde sëñ bi ñëw sëñ bi loolu nag lañ war a moytu ñenn ñu ci def kuy jëm ci yàlla faaw nga am ñoo àndal man ñu ñëpp moo leen tànn kenn ku ci ne mën ngaa àtte jamono mën ngaa
adduna bépp buñ maase woon di mooy yàlla kenn ku mos a ñàkkal Sëñ Tuubaa ci mag ñooñ mën naa sowee adduna bépp ba ci yéefar yi ci ni ñu amee ci Sëñ Tuubaa waaye dafa am loo xam ne dafa tàmbale ci moom yem ci moom maanaam ni suñ borom doone kenn koo xam ne dara jégal ko ci dara noonu la bere Sëñ Tuubaa fee loolu faaw tamit ñu di ko nangu léegi nag ku liggéey ab liggéey ba mu toll noonu ba ñibbi si yow nga judd bët ki démb man fee jommale maanaam bëgg a jommale wala ngay def benn argument bu mën a soppi taasu daay Sëñ Tuubaa ci wenn kay loolu moo munta ne kon dañoo war a dellu siwaat ci di nangu ñu ñuy wax liberté nit du nax boppam am na ñoo xam fi dégg lu leen Sëñ Ahmad mi xam na loo xam maanaam ci wàllu histoire ni wala yu bëree bëri yoo xam tey su toogoon fii di ko wax ci ay tafsiraat ay bégal fii buy dem mën naa wax ne boo tudd dañ koy tungoom ba waagi Daaru Muxti kon nit ñi nañ bàyyi xel ci ki lay wax ngir jariñ la ak ki lay wax ngir jariñoo la te dem nañ ba jamono ñun léegi dañoo bari wax ñun murid yi dañoo bari wax waaw te xoolal ni mu taarif ci xasida ni mu toll ku bëgg a wax rek mën ngaa wax ci ni mu def nii Seydina Muhammad wa Ali kenn xamul nu mu toll kenn mënu ko jeexal kon waroon na doy sëkk ab liggéey noppi tey dox bàyyi ñi war a wax ñuy wax wala ñi xam ñuy wax te nangu tamit leen nuy wax lu baax nag dara ñëw ci waaye boo gisee ma wax loolu dañoo def ba yu bari woyof ci ñun te dinu ko teg mooy Masiix Dajjaal bi mooy technologie bi mën naa wax ne moom la booy xool fii ba ci booy xool sëñ bi ñu jéggal ko wàllu appareil bi nga jël teg fi ne ni di ci jàng xasida sax fii ne seytaane la ñuy laxasu sa boo jëlee sa appareil commencé jàng sa wax yaa xam xasida nga jàng yaa xam alxuraan ngay jàng diir bu gàtt ab message rot ci yàlla bu mu doon wéef bu doonee wéef da ngay dem di jënd ko doon doon ak dafa bëri yu bëree bëri ci beneen bi ci tegee seytaan bi si laxasuwaat mooy lu mu ci mën a doon ci ji ñu ma ko kenn man lu mu mën a doon sama bopp laa koy jàng fii boo yibbee sa téléphone bi ngay guddi ba tàmbali dugg foo ma tag TikTok la wala YouTube wala lu mu mën a doon boo ci xasee dugg nii wallaahi ase man nga cee fanaan dañ salaatu xëy na mi tuddoo ko te boo bëggoon a jàng benn jàng bu tukkee booy daaneel benn rek fi mu ne nii di gëm commencé jàng waaye bu dee téléphone mën nga cee fanaan faw ñu delloo si waat tamit cosaanal mbir yi faw ñu jël fi ne jukki yi ñuy yor nii faw loolu ñu delloo si ko ci wiise gi ba mu ëpp daf ñu yóbbu ci beneen xaal beneen aalam boo xam ne xamuñu beneen bi ci gën a yéeme mooy da ngay toog yow di jaamu yàlla loo xam ne sa diggal sa borom la nga xam ne di ci Sëñ Tuubaa digg kenn xamul lu mu toll loo xam ne yaa ngi koy def moo xam muy lu mu mën a doon ñu baal ma loolu tamit faaw dañ koy wax wàññiwul dara labirinte rek la sikkaluñ kenn wedduñ kenn waaye liñ jàpp ne bokk na ci li ñuy gàll ko loolu tamit wax ko wàññiwul dara ak jaamu yàlla ba mu ci mën a doon nit ki lépp lu muy defal yàlla la ci gën a nëbbu mu ëpp njariñ yaakaar naa sëñ bi loolu wax ngeen ko maanaam day li ëpp ci nit ki li muy def diggam ak borom di ci nit ñi gën a umpule mooy di koy ëpp di ko moo ko gën a mën a jariñ waaw sëñ bi day na nga xër ci nëbb jaamu gi ak sax ci sellal ko sa képp loo mën nga di ko def waaye fi mu ne nii bu ma doon julli képp fi am naa fitu fi ne nii jël téléphone bi teg ko fi mu ne kàppar julli ba noppi dugal ko ci biir internet
fa ne kenn mënatul a def lu baax te loolu tamit ci riyaaw la bokk dëgg fa yàlla suma am na muy ndéggital riyaaw am na te riyaaw dañuy shirkul asgar la maanaam nit ñi xañ na duñu am intention ngir loola waaye seytaane moo am yu ñuy indil yoo xam ne buñ ci teeyu xam niñ koy jëfandikoo xam nga lii ñu fi wax lii fi sëñ Ahmadou wax fii lii moo ko mën a tasaare waxuma ci fànn bopp waaye ñun ci suñu jëm bopp noo war a jéem a góorgóorluwaat bu baax a baax bàyyiwaat xel bu baax suñu digg sëñ Tuubaa ci liggéey bi surtout rawatina xasida yi lu aju ci bu dee wàllu njàngum jigéen ñi ñuy doon wax moom loolu moom ku ko mën a defit fi mu ne nii ci sa bakkat képp nga ko teg loolu moom mooy li nga xam ne mooy daam gisuñ sëñ Saliou mi gënoon a xam ci tarbiya ak fonk njàng fa amul jenn daaraam yoo xam ne moo xam moo neefa ci jamono yooyu wala mu ñàkk faa ne te bu timis jotee kuréel yi duñ tàmbale di jool ñëpp xamu nañu daal te fenn fuñ ci mos a fàttali ko foo xam ne gis nañ fa kuréel bu jigéen di fa jàng amul musuñoo fàttali ko tamit génn kuréel goo xam ne ñëw na ci jenn doomi Sëñ Tuubaa goo xam ne dañu kuréelu jigéen ñi ñu toog fa ñëwoon di jàng doomi Sëñ Tuubaa jooy nga xam ni ñii yow jigéen ñi jàng la mu noppi ji musta am ñoom lu ne lañ mën a masaa ba mu des lii nga xam ne amuñu lu dul moom mooy nit day góorgóorlu di fexe te lu ci ëpp tamit bakkan lay doon nit ki bu dee da ngay déglu te yow li nga bëgg di dégg rek mooy loo xam ne lu la neex la wala loo xam ne gis nga ni lii yow arrangé wu la yow lii nga ñëw bi nga ñëwee jaayanteeg Sëñ Tuubaa yow yaa ñëw joxe sa bopp nit boo xasee joxe sa bopp nag asgoon bu xasee wax yow na ak buum ci baatam kon dafa war a jéem a gore waaye da ngay nekk ci mbir ñu indil la lu leer naññ loo xam ci sëñ mag bi la jóge wala mag mu ko jëli Sëñ Tuubaa wax la ko nga topp ci sa bakkan ngay loolu mooy sama yëg-yëg te bi ngay aju si néewuñ ne ngay di sa yëg-yëg yow amoo loo yëg dañ laa sant dañ laa digal tere kon murid li koy jëriñ mooy jëfe ndigal ak bàyyi ay tere loolu nag ku ko def jagleen yii nga xam ne moom benn jàggam képp mën naa sooy adduna bépp jagleem yooyu ay neexali Sëñ Tuubaa kilifa bu mën a doon kër gën a diggal ci sa njaboot sëñ bi boo demee ba yor lu dul lenn di ko joxe mooy neexal fi ne koy da nga koo woo ba ci ko nga ne ko jëlal lii def ko ci sa jiba waaye bu la kenn gis jaaral nii kon jëmmi jagle yi bu nu yitteel nun li nu war a yitteel mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere kon bu dee fànn googu foofu rek laa ci yem di jégalu bu baax a baax di sant tamit comme ni ma ko waxoon ci tàmbali bi waa dëkk bi yëpp guddee gi tamit sëñ Ahmad mii moom la ma santoon ñàkk a jëfe ndigal lii ma digle moom laa def mooy waxtu ba ma waxoon moom moo kii waaye nag doonul lu coobare woo ci ñun mooy yoon wi ni mu demee woon ak ñi doon xaar maag sëñ Cheikh Dieng ñii ak Abdourahmane ñoom ñi war a ànd pour ñu ñëw ñoom ñu wari jógee Ndakaaru jaar mu jël ñu soog a ñëw yoon wa nag moo xawoon a xat ci ñoom ba ñuy yegsi bi ñu ñëw ba Cees tamit yoon wa xat ba ñoom dañoo mujj def ay pexe war moo tax ñu yéex a yegsi waaye nag kon doon nañ gën a teel a agsi kon loolu mooy sabab guddee gi kon waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen di sant ci taxawaay bii ndax it lii mooy li fi am solo keroog bi ma ko sëñ Xaadim waxee fekkoon na xañ na yëf yi bari na ay xat-xat te xañ na mënut a ñàkk te sëñ bi moom wëlbul ko joxe ci ndigal te mënoo bañ a jëfe ndigal di tamit waaw kon ba dëkk bi yëpp ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay di leen yëgal ni tamit nit léeg-léeg mu am loo xam ne tamit da cee war a maanaam da ko war a sant suñ borom moom mooy dogal leen lu ci ne leen lu ci ne am na fu mu koy jaare comme ni ma ko waxee woon liggéey yii mu jaare ko ci sëñ Xaadim
ba mu agsi fii mu agsi bërki dem moo njaay yégal leen yu bare bare léeg-léeg ay liggéey day am aju ci waa jànkatu xasida yi wala ku mel sëñ Hamza woote ab liggéey boo xam ne dafa aju ci loo xam ne murid yëpp la koy àndal te ñaare léeg-léeg waxtu yi du maye ni mu war a yaatoo ci waa dëkk bi am ñoo xam mën nañ koo yëg wala ñu ñàkk koo yëg donte sëñ Xaadim Jóob mii nga xam ni moom it doon jëwriñ ju baax di lëkkale lu bare ànd ko sëñ Xaadim léeg-léeg ay mbir di ci am yoo xam ni waa dëkk bi du ci bari duñ ko xam te loolu moom mii buñ jokkoo moom dina ko toppatoo mu jaar fi mu war a jaar ba yekk ci sëñ am si te loolu bu ñuy wax dañoo waa ngaay dañuy wax loolu tamit laaj na waa dëkk bi tamit ñu xam ne léeg-léeg yu mel noonu day am te moom mii da cay jokkoo ñu ci war a jokkoo suñu Xaadim mi dox loolu ñu indi ko am na ci yoo xam ne sax ay jamono Xaadim mi mën na caa bañ a am xam-xam wala mu ñàkk ko yëg ndax même bi mu nekkee ci biti am na joo xam dañ koy woo rek téléphone ne kon naa nga may naa am ndax noonu lañ baaxoo doxee bu ko defee fa saa sa dina def ay pexe ci turu waa dëkk bépp te loolu niiwaanu la ñuy toog fii di ko fay ba bir ci démboo njaay ci jébbalu ëwlu xasida bii sëñ Xaadim mii moom mais ba comme ni wax moom ak sëñ Cheikh Sële Jiwaal ak sëñ Abookan mi nekk Mbour ak sëñ Cheikh yéen ñi saa bu digal jotee ndax loolu mooy nos bi bu ci sëñ bi gisee kenn faa mu ne ana diw ak diw moo tax liggéey yëpp ñu di ko ànd ñaare keroog bi ma ko wax bi ñu waxee ndigal li aboo jotli ko moom ñi bañ ne ginnaaw suba rek ñu déggante mu ne am na lu ñu doon ci ca la waxe ne ko léegi moom dama ko daan yónnee moo Xaadim mii dama ko daan yónnee waaye booba comme sëñ Xaadim moom mi ngi fii ci dëkk bi tey nos lu mel noonu te lépp doon liggéey sëñ daa tam doon ci jàmbaar di ko ànd ak waa dëkk bi yépp ci loxo sëñ Xaadim nii la ko teg maanaam liggéey yooyu Xaadim Njuur mii man moo ma fekk Tuubaa bërki dem ñu tase fa jël liggéey bi jébbal ko sëñ bi leeral ko wax dëgg fa yàlla ak cant am na ca lool bu yaatu daal di nag dañoo baaxawut jëflante yu mel noonu mu mel ni comme ni ma doon wax léegi dañ ne nit ku ne lu baax lu mu def nee nañ tudd gëm koy tuddaat loola sobe la ci jëfam moo tax waaye sëñ bi bëgg na ca lool kawe na njort lool te loolu waa dëkk bi yëpp ñu ngi ci biir kon loolu nag bu amee lu mat a leeral la lu mat a seeral waa dëkk bi yëpp la kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay jëmmi daara jii tamit nii mu demee ñi ko fi defoon tamit wax dëgg fa yàlla faaw ñu di leen sant ndax mooy maire ki ko maye woon dagg lu toll nii joxe ko fi te yombut ci dëkk yëpp loolu yombut dëkk ci lool ci dëkk yi te loolu la def na ko loolu ba ilaa ajalin musamman nuñ fi def ñoom dañ ci am pourcentage loolu nag doy na sëkk wax dëgg fa yàlla tawfeex beneen bi ci tege mooy nañ ci wax suñu Ahmad ci def ci sa alal man li may gis maanaam barab bu ne lañ fay def day seere ñooñu ëllëg ndax sëñ bi bu tawassul yi muy def ñaan gi ni maanaam ni muy ñaane boromam yow da ngay ciy amewaat aw jàngat ci loo xam mën nga ko caa xam ndax boo leen ci nur ne wajal maqar rii wa mama rii wa duyóor li chowayi la bi af lay xulóor sëñ li chowayi la bi af lay xulóor loolu ci la nit di xame ni ndeke nit bu jëlee aw dàllam jëm ci lu baax lu mu romb rek loolu dana yéen ni diw jaar na ci bu dee suuf si dana yéen ni diw jaar na ci sama kaw jëm barab sàngam garab yi muy romboot noonu wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi maanaam yàlla lim sàkk lépp jamaan bi ci ëpp dañuy tudd yàlla waaye xañ na ñun ñoo dul am dara yey dégg tudd yàlla boobu lu dul xañ na am na nit yàlla yoo xam ne yàlla baax na leen ci mën a dégg la kon nit bépp barab boo xam ne ndegam sëñ bi dafa ñaan borom ne ko bépp barab boo xam ne nekk naa fa ak barab yi may jaar su ëllëgee nañ ma seere ngën gi aw yiw suñ borom beneen bi ci tege mooy hadiisu xudsi boobu sëñ Ahmadu mooy bi suñ borom yabale malaaka yi ngir ñu faj aajo ñu doon def askar muy tudd yàlla yeeg yooyu lu gudd la
te am ca koo xam ni mën nañoo wax ne ab buujumaan la wala ku doon doxee gi dem ba ca wet ga noonu rek mu toog fa nii di dallu ngir bu dalloo tuuti dafa war a wéy malaaka yi bu ñëwee war a faj aajo ñooñu wala ñu war a wàcc ci kaw ñi doon tudd yàlla ak zikkar ay xéewal ci ñoom ñu gis ne kooka kat dafa nekk ca jataay ba noonu ca wet ga waaye bokkut ak ñee la ñuy def waaw ñu demaat nett dëkk waaw nga xam ne malaaka yi bi ñëwee ba dara def loolu dañoo delluwaat ci yàlla ndax ñoom duñ def luñ leen sant doomu aadama rek moo am yàlla ne ko defal bii mu lànk te du ko rey dégg nga ñu delluwaat suñu borom ne ko dem nañ fa ngir def li ñu sant waaye dañ kaa fekk koo xam ne kat bokkut ak ñooñu lu ñuy def moom mu ngi ci ay mbiri boppam daal ñee ña ngi ci suñ borom yabalaale dem ne ñooñu ku jékkiyaale ñoom maanaam ku toogaale ñoom doo texeeti ulaa'ika al-qawmu laa yashqaa jaliisuhum idh yaktubuuna muriidiina saadaati joojee sëñ bi wax ca xoqat ci hadis boobu manees na jar sukkandiku kon day mel ni barab bu nit nekk surtout barab boo xam ne dañ fay jàng xasida moom lépp lu ñuy wax ci mbirum tudd yàlla xeetu na loolu bu xasee doom xasida nga xam ne moom ci sëñ mag bi la bàyyi ko moom maanaam beneen acte lay am boo xam ne moo asamaan ak suuf dana toll asamaan ak suuf toujours téléphone yii nga xam ne moom lay leer ci xuruf yi nga xam ne mooy xaraf yi sëñ bi jël bind xasida gi nii wala mu bind aw bayit wala dara xaraf yi ñun moom la ñuy mën a tudd maanaam xaraf yi moom mooy tax ñu mën a wax ñun baat yi xaraf fu ne dafa mel ni toujours téléphone ci téléphone bi yow ci ngay sukkandiku mën a jàng xasida yi waaye saa booy jàng rek xamal ni yow li ngay jàng maanaam ci jëmmi sëñ bu mag ba la ne dafa mel ni toujours téléphone boo xam da ngay bës 1 bi ngay bës noonu wala 2 bi ngay bës soo dindi woon plaquette bi nii doo fa gis fi ne ay 1 2 doo gis 1 2 ay machine rek ngay gis waaye nag ci nga mën a sukkandikoo ba mën a bës numéro bi nga xam dana la jox fréquence ba ak la muy liggéey loolu moom mbiru ñuy yéem bi ci wàllu technologie ñoo koy xam moo tax isa katabta aw qara'ta harfan wa sunan tudamu zaaka xaraf fu ne ci xasida bi am na lu mu làmboo loo xam ne ñun mën nañ ko bañ a xam ba tey tamit ñu fexe ñun ñiy jàng xasida yi tamit ñu fexe bay tudd tamit xaraf baax na xëy na nit ñëpp bokkuñu ak gaawaay am na loo xam ci lu xóot la ci wàllu mutasawwifoon yi loolu suñu am moom koy gën a xam gaawaay yi bokkul am na ñoo xam dañuy jàng seen njàng day gaaw ba ni ñuy jàng day mujj doon njàngu maanawiyan booy seet xaraf yi ngay tudd maanaam araf woo tudd dañ ne tur mu ne jëmm lay woo araf woo tudd rek boo yàggee tudd xaraf di ko yàgg tudd di yàgg tudd da nga am xéewlu bis xaraf woowee nga tudd mu wuyu la kon xaraf yi ay tur lañ tur bu ne nag dafa am jëmm ju muy woon te xaraf bu ne am na lu ca Sëñ Tuubaa dëxëñ li mu ne liya bushaaraati xuruufi turra moom saa bu bind xaraf yi wenn wu ne day ñëw bëgg mu boole ko ci li ñuy bind kon noo ngi xaabaabal noo ngi jégalu bu baax a baax sëñ Ahmadou ak bokki taalibe yi ñu fi fekk sëñ Xaadim ñuy ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi te dëgëral ko yàggal fi tamit suñu waajur yi ak ñi mu bokkal dëkk bi yëpp sëñ Modou Mamoun seen taxawaay ak sëñ Diop ak ñi fi nekk imaam yi yëpp sëñ Abdou Samad yow mel na ni sëñ Matar jógu fi waaw ndax saa bu ñëwee fi lañ lay fekk te lu fi mën a xew kenn du ñëw te du la fekk bu ñëwee fi lañ lay fekk buñ dem tamit fi lañ lay bàyyi waaw maa ngi fàtte sëñ Xaadim dama fàttali ñaari yoon sëñ Jibi Jaan ci ñu jooyal ko ay cant ak i ngërëm loolu tamit lu yàlla la lu jaadu la ndax liggéey bii tamit bari na fu mu àgg ci dëkk bi moom nekku fi woon Mbuur la demoon diiru muy nekk foofu tamit lim ci daan am mooy bis bi jot ñu faboo foofu ñëw bu ñëwee danañ fekk sëñ Jibi Jaan nos dëkk bépp ak bitib dëkk bi jëflanteeg ñëpp mën a maslaa ñëpp
ba lépp daje nga xam moom bu ñëwee day ñëw rek liggéey bi ñu ba ma muy dem xañ na yàlla moo dogal ay toolam soppiku waaye ba léegi tamit amu ci luy xew ba ci bisu xasida yi weesu soññ na ma ay yoon ci ne ma santal ko xañ na loolu ak xiram la waaye dafa am loo xam ne maanaam Sëñ Tuubaa képp koo xam ne yaa ngi jëf li jëmmi Sëñ Tuubaa loolu moom Sëñ Tuubaa nga ko seqal seere gi nag moom jaadu na rafet na ndax mbirum nit lay doon waaye dafa am xeeti liggéey yoo xam ne lu ca waay jëf loolu moom jëmmi borom liggéey bi moom nga ko seqal kon nag moo fam nekk ak ñoom fa nekkal ñëpp ak ñeneen ñu dul moom ci bi ñoo xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi wala ñu nekk ci yeneen gox yoo xam ne xëy na xel bi ci mën a fëttu waaye comme moom daa doonoon ab général boo xam ne lu ci ëpp ci liggéey bi pëstéefam ak mën a jëflanteem ak doomu aadama yi ci la lu bëri lëkkaloo kon faaw moom it ñu beral ko ay cantam ak ay ñaan bu baax a baax a baax a baax te liggéey bi ñu gën koo fonk te gën koo farataal te bañ a xajal tamit seytaan ci liggéey yi ak ci diggante ndax murid yi leen war mooy booloo beneen bi ci tege ñuy nangu tamit dogali suñ borom yi Sëñ Tuubaa mbirum suñ borom la yor Sëñ Tuubaa yorul mbir moo xam ne dafa tënku rek ci nit moo am kii mooy am deret mooy am mag mooy am rakk waaye mbirum sëñ bi mbirum yi yàlla suñ borom la sëñ bi buy def li muy def amul sentiment moom amu ci sentiment ndax bu fekkoonte ne dafa aju ci mbirum sentiment kenn ku ne sa doom ja nga jur balaa ngaa defar kenn dara kooka moom ngay defar ba noppi kenn ku ne ci ñun sa doom ji nga am moom ngay njëkk a defar Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa kenn ku ne dégg nga ba tàyyi mu jaay ak njuréeram jënd ko ak taalib kon bu fekkoonte ne dafa aju rek ci ne sëñ bu mag mooy sama nekk te wér tamit loola tamit baax na waaye gis nga daa wëlbati ko def ko waaye moom mi ko defit gis nga ni mu ko jural Sëñ Fallu kon dafa am loo xam ne day ñaari Sëñ Tuubaa liñ naan Cheikh Ahmadou Bamba moom Sëñ Mor Anta Sali ak soxna Maam Jaaratullaahi Buso ak Abdullahi wa Xaadiimi Rasuuli Abdullahi wa Xaadiimi Rasuuli ni ñëpp a ci bokk yam Sëñ Tuubaa boobu ñëpp a ci bokk yam kenn moo amee parce que dëgmal ko mu jaral la muy seq ak yow loo xam ne yoonu kenn néew ci waaw loolu rek beneen bi nag moom du fi jóg bii laa ñu diin mooy am na njaboot bàyyi na leen fi ñooñu la ñuy xoole Sëñ Tuubaa li ñu wax suñu digg Sëñ Tuubaa bu fekkee ne wér ne ñooñu fu ñu leen gis danañ leen warmaan danañ leen teral danañ liggéey jox leen bu ñu yónnee danañ dem waruñoo juyoo ak ñoom waaye nag daa am meneen Sëñ Tuubaa moo xam ne mooy Sëñ Tuubaa mii nga xam mooy Abdullahi wa Xaadiimi Rasuulihi kooku nag moom mi ngi fépp ku am pëseef te am jom maanaam ci sa jom rek lay aju bu boobaa buy def li muy def du tàggu kenn moo koy defal ko kon noo ngi yemale foofu kàddu yi noo ngi ñaan liggéey bi Sëñ Tuubaa gërëm lépp gën a gërëm lépp laay wax xañ na bu ñu yeggee ci jàpp ci bisu xasida ba waxtu wañ ko daan defe dinay buñ ci waxtaanee ba juboo ci suñ ko tënkee ñëpp danañ ko yëgandoo ñu defe ko nañ ko daan baaxoo defe dëkk bépp ànd ko moom mii tamit suñ borom dogal mu doon lantinoor ci loolu mu jaare ci moom ba yegg si fii mu yegg si tamit ñu ànd ko ñun ñëpp ndax bu lépp maasee deme nam war a deme ngaa gépp la ñëpp la kii te am ngeen ci jagle boo xam ne yombut ci yeneen gox yu muy am ci wuyu woote Sëñ Tuubaa ci xasida yi ci gox bi loola nag lu ñuy sàmm la loo xam ne dafa war a tegu ci pëstéef akum nite akum dal ak tamit bàyyi xel adduna ak seytaan lii sëñ bi doon wax ñeent ki yooyu ba sëñ bi wax ci miin yedani ma saddani an kitaabillahi xaalixina faqrun wala darun sadda lazi tuhima zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin hubbun li dunia ictimaadun li wara nahama dooful yaqini lazi saddal bariyati an tawakkulin wabtidaun tarku zi xotima
allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin muqtada wa sallim alayhi wa